bon li ma ciy wax sànq mooy fi Diop kii sax laa njëkk a wax ku am problème ak Aïda Diallo demal réglé ko ak moom mais Aïda Diallo problème bu mu am ak keneen na ko réglé ak moom parce que vice versa non si parce que tamit faaw ñu dëj mbir yi mu dëju parti politique la ñu yore li baax fu ne moo dajaloo ñëw ci biir Pastef fii amul kenn koo xam ne yàlla dafa dogal bi ñuy xeex mbir mi genn jàppale gu fés ñu néew ñoo taxaw jàppale Ousmane Sonko ba nga xam ne ñi jàppale leen sëñ Cheikh Saliou ci ñi ma xam sëñ doomu maam Abdou Aziz Sy nu mu tudd tur bi laay fàtte sëñ kii si doomu maam Abdou bi tur bi laay dana ñëw léegi ak sëñ Cheikh Abdou Mbacke kudul ñii sëñ Assane Mbacke kudul ñii bi mu mettee en tout cas ci li fës bu ñëpp dee wax lii ñu constaté moom nag soxna Aïda yàqaluñu woon waaye defaruñu woon waay waaw non moom laay wax fi mu ko waxee moom jamono bii dañ koo defal li ñuy defal bépp Sénégalais loolu moo taxoon ku nekk di xeex pour Sénégal lii xew fi kay rek ngi nii ci biir Azura nga fi wax bu fekkoon ne maanaam nit moo la neex rek wala nangam ak nangam lañ doon def wax nga ko muy lii nga xam ne Adama Fall nee na wax na ko wala nangam muy bu nga nekkoon APR ñii dañ laa seetaan wala boo nekkoon APR duñu la kii loolu mooy jubal ci bëri que muy athée bi protestant bi chrétien bi musulman bi murid bi tijaan bi yéen ñun ñëpp ñoo bokk nekk ci réew mi kenn ku nekk la ngay def muy affaire culte defee ko noonu te bañ koo diineele parce que loolu du yoon maanaam di dëbbu linjaa parce que mbirum diine ak yu demee noonu di ci leble di ci fay bor sacerdoce la war a nekk politique it kenn ku nekk daf ko war a def mais bul politique mbir mu nekk ngay sote ci occasion boobu di nga comportement bi nekk Ousmane Sonko su ko ñëpp yoree que ça soit muy politiciens yi muy sëriñ si jàmm danaan ñooy parce que kenn ku nekk la nga woon nit ñi ca nga leen di fekk bu tànn jotee wét sénégalais yi dem tànn lépp parce que tamit ñu ngi ci benn terrain bu glissant waaw parce que nit taxaw ne patriote laa rek bis ni ki tey parce que luñ ko defal loolu moom lañ defal ñëpp dañ ko doon xañ bu deekee nag tamit liy dëgg it ku mel ni Aly Ngouille Ndiaye gis nañu da koo défendre bec et ongle parce que man nag li may wax man yàlla dafa dogal ceddo laa bu fi ñëw nekk nii di jullit di murit su ma doon judduwaat 40 000 fois ceddo laay doon murit laay doon jullit laay doon dëgg maanaam bëtu tan yégg na meddum melentaan su ma ciy wax du question gëm-gëm man kum neex taxawal fii parce que réew mi ñu ma ko seqal waa réew mi laa ko seqal maanaam kii parce que kii juif la dama koy contre parce que juif la sama yoon ci moom parce que yonent bi dëkkaale woon na ak ñoom ak ñeneen ñuy doxal jusqu'à ñu koy attaqué que athée yi wala kémit yi wala kum mën a nekk diine bu la ñor boo ci nekkee sama yoon ne wuti mais nag comme politique dafa fiir ma nekk ci parti boo xam ne nit ñëw wax ci loo xam ne su ko ñuy tonte gis naa ñenn ñi ci taalibe yi di jóg di tontu loolu defaraluñ sëñ bi bu sëñ bi jàpp ne sànni na ko ci sën ba yow nga dégg mu wax benn affaire sànni benn picc mu jaxase la ba nga commencé di wax di waaba ji ne jaay jonge gu forox ak saytaane yow defaraloo sëñ bi waaye ñi nekk ci patriote yi tamit mu jóg taxaw kenn ku nekk waa bismillah ko tey fooy màggale fooy nangam ñooñu nañ xam ne defaraluñ parti bi parce que dañuy diaboliser en quelque sorte voilà parce que yaa ngi ci terrain bu glissant nag waxulil xaq min rabbikum fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur ñu jógee ci loolu ñëw li xew bu dee ci Kéré ma koy masaw di ko jaajëfal di bëgg ci justice lii mooy li xew boo xoolee sax le fait que ñu bàyyi Adama Fall wala ñu bàyyi ku mel ni Ahmed Ndoye loolu gën a tax loxo war a gën a daw génne kenn koo xam ne ab sàcc nga bañ xam ne ab sàcc nga man dama préféré di bañ di waxante parce que damay bëgg rek mbir yi di leer bañ xam ne sàcc nga sàcc mooy lan mooy soustraire ci mbir loolu gis nañ ne daf koo def waaye am na leneen loo xam ne nii moom laa bëgg a wax ne na ci gaa yi gaaw dossier boobu parce que boobu Adama Fall la contre l'état du Sénégal wala contribuable sénégalais mooy dossier boo xam ne dañ ko lebaloon xaalis ca DER ca FONSI 10 millions mook doomam kan la Adama Fall koy teyel rek 10 millions mook doomam Stéphane Gomis waxtu fay jot mu ne du fay parce que nee na dafa nee na déglu lim tontu fii ma tënk ko fu la neexee nga liir yaa ma gën a mën a
lire suma lire daa nga xoolal fii sommation interpellatoire waaw demal. En réponse de cette sommation interpellative Monsieur Adama Fall affirme ce n'était pas demandeur. Ce n'était pas demandeur. waaw c'est le FONSIP mi ngi nii c'est le FONSIP qui m'a appelé pour aller faire les formalités de dépôt. Et j'ai donné deux copies d'identité. Celle de ma fille, Stéphanie Gomis. waaw et la mienne. waaw nous avons été orientés au Crédit Mutuel du Sénégal de Liberté 6 c'est Birame Faye taxawal ci Birame Faye mi qui faisait traîner le dossier. Birame Faye man maa dem ba ci moom soriwul la parce que bi ma xamee ne foofu la maa ko laaj mu ne waxu Adama Fall mais am na ci yeneen i waa kulunaa yi yoo xam ne dañoo ñëw rek FONSIP ne leen dem leen jëli mu ne moom bi mu ci xoolee yu mel noonu rab bu Adama Fall bokk ci te liñ ko def loo bëgg koo def waaye yàlla daf ko may yoon dafa am lu mu ko may mooy dafa def li ñuy wax avis défavorable looloo tax Adama Faye ne kii faisait traîner le dossier le procédure du financement. C'est après cela que j'ai appelé à nouveau. On m'a mis en rapport avec un certain Sissoko qui nous a facilité le financement moyennant une petite somme. Après avoir reçu l'argent, j'ai acheté 2 taxis et un véhicule particulier que j'ai revendu avant la Korité. Le financement des taxis n'est pas marché. Par conséquent, ceci d'incapacité de payer. waaw moom lépp suñu xaalis xanaa bu demee ba taxi yi doxul su jaayee la des 100 000 francs mais na ñëw fay ko. yaa ngi xool ku mel nii maanaam kii ñu bàyyi tey teg ci leneen lii maanaam li nga ciy gis mooy dégg naa nag am na jigéenam boo xam ne fii mooy fi Thérèse Faye jiite woon am na jigéenam boo xam ne seen benn consoeur seedeel na Thérèse Faye tax na mu faciliter ko mu am financement j'espère que fay na su fayutit nañ xooli dossier boobu. non jigéen kooku laa wax j'espère que fay na parce que gisuma ñu def ko nu mu tëddee sommation interpellative pour mu fay pour wax ne suñu xaalis nii lañ ko doon passer lii la kulunaa yi voilà lii la kulunaa yi traîner nit ñi. waaye nee na moom mi ngi jégalu. waaw non bi feey amee sàcc dañ na sàcc xam nga tey bu doon daa yore nit bañ koo fay bu demee kenn du ko condamné dañ naan ko fayal xaalis jàmbur boo sàccee dafa am loo tooñ askan wi nekkatul ne ki nga sàcc nga tooñ mais askan wi nga tooñ looloo tax ñu punir ko sévèrement de 1 an de prison à 5 ans loolu lan nga ciy gis te junni lañ wax bu xasee dépassé junni mat na junni ñaata fukki junni ak ñeent maanaam ëpp na fukki junni ak ñett lii mu am man moo tax bàyyi giñ ko bàyyi mu def ma kaar wuute wut ak bàyyi gañ bàyyi woon Ahmed Ndoye loi bi wax ne lii ku ko def ba lii la xanaa loo am circonstance atténuante de 1 an de 1 an à 5 ans suñ demee ba mënuñ laa ñàkk a tëj maanaam mënuñ laa ñàkk a bàyyi mais ñu defal la 1 an de sursis mu xaw a dugg ci bopp saa wolof bii nga xam ne profane la parce que tamit justice daf fi nekk pour dissuader ay sàcc ki def lii ma la limal nii ba pare defaat lii yëpp sàcc la te dossier bi mi ngi ñëw xam nga bii sax bu doon bii la ñu ne daa bañ a fay parce que nee na ñun duñu fay parce que nee na mi ngi ci waa léegi taxi yi mu jaay anamu Ahmed Ndoye buñ ci defee cas man sama rak moo njëkk a doon victime régime bi ñu ko filmer muy dawal biñ ma ko waxee alhamdulilah laa wax parce que dama jàppoon ne dañ naan ma accidenté wala nangam sama yaay ne ma ñu jàpp sa rak ngay wax ma ne ko non damaa jàppoon ne beneen nouvelle nga may jox mais biñ ne ma ñaan ci dama ne ko man mënu may dénoncer lii ba pare di ñaan ci lu mel bàyyi yoon mu def liggéeyam 3 weeri kaso la jël heure bii tabaski bi président di def daaw bi muy def grâce fekk na mu am 2 weer yu manqué 3 fan xanaa kon tëdd na xaaj bi ñuy waxu ñaan grâce dama ne leen jaru ko tëdd ko dignement mu tëdd ko dignement parce que rakki saa wolof la jom ja day bari loolu man bi ma paree dégg ñu ne Sidi Diop banañ ko ma ne luy lii lan mooy ndeyu lii parce que Sidi Diop dafa siiw ci moom lañ waroon a gën a jël exemple ku bàyyi Sidi Diop bu ëllëg amee na la wóor na sa responsable léegi ñu teg ci Ahmed Ndoye yor defaat ko la même chose fiir nit teg ci
Ahmed fiir na nit yorut permis sama rakk yor na permis Ahmed fiir na nit sama rakk fiirut nit ñu tëj sama rakk ñetti weer yu wow koŋ Ahmed ñu tëj ko ñetti ayu bis xoolal ma bii justice kon c'est good ni ñu jógee pour changement na juge yëpp ñoom it xool gën a xool ci yàlla seen borom xam ne alaysallahu bi ahkamil haakim te am na lu yonent bi waxoon ci àttekat yi ñetti àttekat yi loolu mooy li nga xam ne moo ci am lii ci gis nga li am ak li ñu waroon a wax yëpp jamono yi te waxuñu ko maanaam li ñu waroon a gën a wax focus tax permettre colonna yi ñuy wër di fen di dajale di yàq der di sos dégg naa Thierno Alassane Sall interpellé Ousmane kii nu mu tuddati Cheikh Diba lu mu ko interpellé ci te xamul ne askan wi ñoom li ñu yàq ñun loolu la ñu nekk di teg gis naa ku mel ni Pape Malick Ndour nee na bu ñu demee ba ay Malien di ñu lebal xaalis dama bëgg a dindi lii kàcc yi laa bëgg a dindi dama lay wan loo xam ne UEMOA la rapport lu UEMOA def lii bi Sénégal defee empreinte obligatoire Mali gi muy wax dama ñu njëkk ci Mali gi muy njëkk wax xam nga ñaata la ci financé pas Mali gouvernement Mali maanaam ay sociétés yu nekk Mali état bu soxlaa def empreinte obligatoire yow mii seen société bu leen neexee ngeen dem si suuf bourse ne bu nit dee jaayati titre jëndal leen ma loolu état la soxla dañ koy def ay titre di ko jaay ñu ne la titre bi kat loo ci jënd suñu demee ba fii ak ñetti at da nga am 6,7% wala 7% wala 10% bu fekkee ne intéressé na la nga jëndul nga ne jëndal parce que am na ñoo xam ne am nañ seen xaalis dañuy investir mais lii tamit lu rentable loo xam ne amul risque dara surtout bu dee état bu am crédit comme Sénégal loolu nga ciy njëkk a wax ndax ñaari état képp ñoo ko fiy def daanaka nit ñi wóolu leen muy homme d'affaires fu nekk homme d'affaires yi nekk Côte d'Ivoire wala yu nekk fii ak yooyu dama lay jox exemple Mali gi ñuy wax mi ngi nii boo gisee Mali moom moo am couleur bu vert mooy lii Mali moo am 0,45 matut 1% léegi Sénégal mi ko lancé société yi nekk Sénégal luñ def 56,92 Côte d'Ivoire gi ñi ciy waxaat Pape Malick Ndour xam na li mu wax mais buggaan conculer jël mbir mi rek ne da buñ demee ba Mali état Mali di ñu liggéey di ñu lebal wala nangam comme moom dof la dafay usurper amul sax daluk sago pour xam ne Pape Malick day manipuler pour mu bañ koo manipuler waale mais affaire am la léegi ñu ñëw ci Côte d'Ivoire gi nga xam ne moom la ñuy wax Côte d'Ivoire ñaata la teg xoolal fii moom giri bi Côte d'Ivoire mooy 19,95 lii Sénégal daf koo def waaye Côte d'Ivoire it da koo def lii da ngay gis ne Côte d'Ivoire dafa def lii xool Côte d'Ivoire li mu def moom bi mu defee empreinte obligatoire c'est 64,13% Sénégal mi nga xam ne bi mu defee Côte d'Ivoire moo ci topp Sénégal ñëw financé li Côte d'Ivoire di kii 17,99 maanaam yi ñu topp ba gaare ñu ci affaire Azoura wala yeneen ak yeneen yoo xam ne moom moo taxaw moo tey ñu toj ko parce que bëggatuñu ñu ay kulunaa di wax ay sagaru kulunaa di wax Ousmane Sonko di leen tontu président de la République il gère l'État premier ministre di gérer gouvernement ministre yi gérer seen poste yi nous les partisans et sympathisants et alliés on gère les kulunaa lu fi waay kàcc ñu daj waaw